aja ndeysaan géej xaalis Alaaji Welor géej xaalis bu daga silati ndeysaan fay andoona yee den refu Alaaji Welor arbitre ba ci den pause aca diggante géej xaalis Alaaji Welor Mohamed Sène Daga Silati alias géej xaalis Walur kaay leen bindu waaw du nañu pause ñëwaat vraiment très bien seen waay géej xaalis Alaaji Welor Boy Ndour waaw du nañu pause ñëwaat Alaaji Welor géej xaalis jawara may waali arbitre waaw du nañu pause ñëwaat arbitre Mohamed Sène Daga Silati alias géej xaalis moo Boy Ndour Alaaji Welor géej xaalis Alaaji Welor géej xaalis aca 100% Mbouloum TV i leya nuun ne géej xaalis Alaaji Welor géej xaalis Alaaji Welor combat bi jox leen avertissement aca 22e round fa géej xaalis voilà acca na gaaw lambu ji daa war a doon lambu na doon lambu ñu teg ko ca lambu ja mu bokk ca lambu ya waaw ndax nee naa leen bu ngeen xoolee waa ICC fu ñu toog ak seen sañse Masha Allah kon yéen a jëkk sañse nee nañ leen soos Daga Daawud Amadou Mboru Daga Daawud wala Mboru Palalu bi anamu waaw Terose Mboru Palalu la Terose Rose ba xasay taale de arbitre Président ananga Président musique waay tamit luy xaw arbitre jolo am na de arbitre lan la arbitre wax xoox si boobu wala fes lu arbitre wax bopp moo tegu wala fes daw na yor ko musu roxal ko
waaye daa mel ni Ameth teg na fes de Alaaji Wolor am maa fa géej xaalis daan na géej xaalis